bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman la ilaha illa huwa lisanu shukri min bahdi zikri bi khayri makri lisil alay. mbokk yi kon ba tey ñu ngi wéy di ànd ak yéen ci seen chaîne YouTube Hizboul Fadly TV di ànd ba tey ak oustaz Mouhamed Bachir Diop jàngalekat ci Touba Bogo ci beneen téere bu nga xamante ni bii dafa bokk ba tey ci liggéeyu Serigne Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Fadal Mbacké kon ñu teewlu ko. aouzu billahi min ashaytan irrajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallama taslima waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey ñu ñëwaat fii ngir firi benn téere boo xam ne sëñ Mouhamed Diop Mbacké Fadly moo ko taarif mu ngi ko tuddee fikr falsafi islami maanaam daal xam-xam boobu ñu tuddee falsafa muy philosophie ci tolluk l'islam ku ne xam ne philosophe soqeekowul ci lislaam maanaam ñi si gënoon a xariñ ay grec lañ ñu dëkkoon Yunaan waaye mujj gi nag dem na ba law bañ traduire ko ba am ay boroom xam-xam lislaam yoo xam ne màcc nañ ci loolu lañ tuddee fikr falsafi islami kon téere bi nan la ko tuddee. buntum njëkk bi mooy li muy leetaaye téereem yépp rek mooy di si sàkku ndigal di wan ne daal mi ngi sàkku ndigal ci Sëñ Muntaxa pour taalif ay téere yu am njëriñ yoo xam ne moo koy wuutu si njàngale mi téere yoo xam ne daal tasaare lislaam ak yaatal xam-xam la si jublu loolu mu tëjee ko nag ne baytu boobu nga xam ne sëñ bee ko wax ne bu leen def dara tas amu leen ci ndigal ndax am ndigal ci mbir kat dana tax ñu nangu mbir moomu kon jëkk li moom loolu la. léegi nag fii nga xamante ne mooy téere bi fi mu tàmbalee dëgg muy tamhid laytaay bi daf see wax ne ginnaaw waxee a'uuzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. ni ko jullit war a defee rek nga xam ne balaa def dara war naa musu ci seytaane tàmbalee si tur bismillahi rahmani rahim comme ni ko yonent bi waxee ne lépp lu waa di def te tàmbalee ko bismillahi rahmani rahim kat loolu day nekk loo xam ne day ñàkk barke. waaye mu teg si tamit julli si yonent bi ndax ku ne xam ne yàlla moom moo sant nit ñi yaa lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima danañ julli si yonent bi moo tax mu teg si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daal nag tàmbali daal ne al fikr huwa tarkiz wa aqlin salim fi amrin aw shay'in muhim wa yantuju ma yusamma bil fikra dhaata manfaa amma aw xaasa wa afdaluha ma tasilu ila gaayatin aqsaha wa hiya min al aqli salim alladi imtaaza bi jamici ma yuciinu ala xifdihi wa ricaayatihi wa siyaanatihi wa minhu wilaayatu l insan fi ljawi almulaa'im ka makaanin waasic fi ardin ziraaciya aw janba saaxilin yumayyizuhu bi gayrihi kabni rushd wa ibni arabi fi l-andalus ridwaanullahi alayhima wa tanacumi bi zawq laddatin wa shahwati l-ayshi min tufulatihi wa mutaabacatihi fi maraaxili xayaatihi li xusuli xurriyati tafkiir wa taabir wa i'taa'i wajhati nazarihi wa ra'yihi. waa fii daf ne al fikr wa tarkiz wa aqlin salim waa daf ne xalaat nag gannaaw téere bi si xalaat lay wax kon faaw mu njëkk a wax lan mooy xalaat. mu ne xalaat mooy abu xel mu sell moo xam ne daal day jëmale mbiram ci benn mbir kon fii dafa wax ne xel mu sell ndax koo xam ne xelam sellul kon xalaatam mënta xalaat bu set kon bu ñuy wax fii xalaat mooy koo xam ne yàlla may na ko xel mu sell mu jëmee xalaat bi ci benn mbir moomu nag bu ko si jëlee faaw day jur dara moo xam day jur njariñ loo xam ne njariñ lu amala maanaam njariñ loo xam ne ñëpp a ci bokk wala njariñ loo xam ne sax njariñul boppam lay doon nga xam ne njariñ lu xat lay doon mu ne xalaat moom loolu si mën a juddoo. léegi nag mu ne xalaat nag li si maanaam fi muy amee njariñ dëgg-dëgg mooy bu jugee si xel mu sell moo xam ne juddoo na si ab bii maanaam ci environnement boo xam ne sàmm na xel moomu ba dara yàquwu ci xëy na li mu bëgg wax rek mooy xel moo xam ne jàng na waaye amul daal lenn lu si sikk loo xam ne dana tax xalaatam boobu du jub
kon mooy nit ki juddoo ci bii a boo xam ne bii a bu mucc ayib la. ci misaal tey xale boo xam ne dafa juddoo foo xam ne xëy na ay fecc ak caaxaan rek lañ xam, kooku bu màggee loolu day def tasir ci xelam, xëy na pour mu xalaat yu am solo dana jafe. moo tax fii mu ne koo xam ne juddoo na ci environnement ci bii a boo xam ne daal bii a bu mucc ayib la. mu joxe fi exemple nag ne comme koo xam ne dafa juddoo ci place bu yaatu wala ci ay foo xam ne fi ñuy bayee la wala foo xam ne dafa mel ne lu dend ak tefes ak yooyu. mu joxe ci exemple comme ku mel ne Ibn Rushd nga xam ne moom faylasuuf la woon bu mag, ak Ibn Arabi ci Andalus nga xam ne léegi Andalus moom mooy Espagne léegi, am Espagne ak Portugal moom la ñuy wax bu njëkk ba moom lañu daan wax Andalus. léegi ñaar ñi daf leen a jox exemple si ñoo xam ne juddoo nañ si bii a boo xam ne bii a bu set la, boo xam ne may na leen tey ñu nekk ay faylasuuf yu mag ridwanullahi alayhim, mu ñaan leen yàlla na leen yàlla gërëm. waaw léegi man tamit pour xalaat yooyu am solo tamit day fekk nit ki nekk foo xam ne dafa am xorriyat ta'bir, maanaam koo xam ne day sañ wax xalaatam. ndax nit bu fekkee dafa nekk foo xam ne xëy na amul démocratie, day am lu ñuy tuddee kabt, nga xam ne moom xalaat yooyu day dem ba sax du ñemee wax, nga xam ne loolu day jeexantal ci xelam. kon faaw nit ki am xorriyatu ta'bir, nga xam ne day sañ a wax li mu xalaat. loolu mooy nàmm xelam gi di gën a màgg. waaw mu tamit i'taawu bi jihati nazar yi di tamit di joxe xalaatam, même bu fekkente ne dafa wóote ak xalaatu ñu ëpp. ndax ku ne xam ne bari na si loo xam ne borom xam-xam yi découvrir nañ ko, te pourtant bañ koy soog a wax boobu daanaka ka njëkk ko wax ne suuf si dafa rong, daanaka boobu kenn gëmu ko woon, ndax boobu ñu ëpp si ñi gëmuñu woon loolu. te moo ne dem nañ ba xam ne li mu waxoon dëgg la, suuf si dafa rong. comme yu mel noonu moo tax muy wax nga xam ne kii xalaat moom même bu fekkee li muy xalaat ñi si ëpp it xamuñ ko wala d'accord ci it, moom day am xorriya pour wax ko. loolu mooy tax ay li ñu tuddee falsafa di avancé. léegi mu ne wa amma al falsafa fa yaani xubbul xikma, wa faylasuf yaani al muhib wa saai ila al xikma fa yatasaal bi xuduus al umur wal ashyaa wa kayfiyat wa limaada bi shaklin mujaz wa laha wa mustalahat mutlaqa. waaw mu ne faylasuf nag buñ koy waxee mooy xubbul xikma, maanaam koo xam ne dafa bëgg xikma wala fi daanaka xikma lay wax rek, mooy xarañte daal wala xikma. kon buñ nee faylasuuf wala falsafa mooy bëgg xikma, nga xam ne koo xam ne daal mbir mu ne moom day jéem a xam lii lan moo ko waral, du rek yem ci comme nitu ordinaire nii. tey si misaal bu tawee day jéem a xam waaw lan moo tax muy taw, toog nag di xalaat ci loolu. bu déggee dënnu day toog di xalaat lii lu ko waral. mën naa sax xool nit jekki-jekki di xool nit, waaw nit fan la jógee, kan moo defar nit, lu tax mu defar ko. nga xam ne si yooyu lay toog di xalaat di si gëstu, xam ne lu ne daal day bëgg a xam lii dëgg-dëgg bi lan la. loolu mooy falsafa. léegi nag mu ne am na nag dafa am ay mustalaxaatam comme xam-xam bu ne rek day am say ay terme boppam, nga xam ne daanaka ki ko jàngul buñ ko waxee nii rek, même bu dee jàng na arab wala jàng na beneen làkk du tax mu xam ko bu dee jàngul xam-xam boobu. léegi nag mu ne nag loolu tax falsafa dafa xaw a jegeek li ñuy wax usul fiqh ak mantiq. ndax mantiq tamit daanaka moom li muy jàngale mooy nag nit ki nan lay def ba ay xalaatam jub, ay règle yoo xam ne boo si tënkoo nit ki ay xalaatam day jub. kon daanaka sax bu njëkk xam-xam yooyu mantiq dafa si falsafa la bokkoon, ndax buñu daan wax falsafa da daan ëmb ay xam-xam yu bari, waaye mujj gi nag la séparé wu ba mantiq daal di nekk matière boppam, moom la ñuy wax ci français logique. bu dee usul fiqh tamit mu ne xaw na am relation, xaw na nduroo tuuti ak falsafa. mu ne baadama kaana mantiq juz'an min al falsafa li anna al mantiq yahtamu bil fikra al xasana wal fikra xasaba wajhati nazari at tayaar al awwal al falsafi yi asaas al falsafa. waaw comme mooy li ma wax léegi rek, mu ne bu njëkk mantiq sax dafa nekkoon ci falsafa, ndax mantiq moom it loolu lay yittewoo, mooy naka la nit ki def ba xalaatam jub. mooy li anna al fikra al xasana wal mufaddala hiya allati ba'dat an mughriyaat wasaat ash-shayaatiin wa mimmaa yusabbibuha at-ta'awuz minhu wa at-tafakkur fi al-makhluuqaat duna al-xaaliq. waaw mu ne xalaat bu jub nag mooy xalaat boo xam ne mucc na ci ay jax-jaxalu seytaane. mu ne nag loolu tax ñu war see musul seytaane.
waaye nag bu ñuy xalaat it mu ne dañoo war di xalaat ci mbindeefu yàlla yi waaye duñ xalaat ci yàlla. ndax loolu nit ki bu toogee di xalaat ci yàlla naan waaw yàlla moom naka la mën a bindee lépp te moom kenn bind ko kañ la fi yàlla nekk, yooyu mën naa dem ba seytaane laxatu si ba mu sax indil ko weddi wala mu indi sikk sàkk si ngëmam. moo tax xadis ba daf ne woon dee leen xalaat ci mbindeefu yàlla yi, maanaam deel xalaat asamaan si xoolal ni ko yàlla bindee te dara teewu ko, suuf si ni mu yaatoo ak biddiw yeeg di xalaat si mbindeef yi ak nit ci boppam sax mala yi boo ci xool rek mu yéem la nga yéemu ci yàlla, loolu mooy dolli ngëm. waaye nag bul jël sa xel di xalaat si jëmmi yàlla ji si boppam. kon sëñ bi buntu bu njëkk bi loolu la ci wax. mu ñëw si almuqaddima mu ne wa aslul insaan min nafsin waxida min dalailiha iftitaax sooti nisa maa ixtilaafi alwaanihi wa dalika yarjicu ila tanawuci salaasi turba allati bana allahu biha saydina adam alayhi salaam min aswad wa ahmar wa abyad. hadihi alalwaan alasliya incakasat kama laaxadnaha fi anwaaci albashar alladi karamahu allah min bayni xalaaqi wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. waaw sëñ bi di wax fii si muqaddima bi ne waa cosaanu nit nag si benn nafs la, comme ni ko njëlbéenu suuratu nisaa waxee muy bismillaahir rahiim yaa ayyuhan naas taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida. xam ne yàlla moo ko wax maa ngi bind si benn bakkan muy aadam, xam si yéen ñëpp si ngeen soqi ko. sëñ bi nag daal di ne fii yàlla nag dafa bi muy bind nit daf ko bind si ñetti suuf yu bokkul, muy suuf su ñuul ak su xonq ak su weex. mu ne nag loolu mooy cosaanu nit ñi, maanaam loolu moo tax ñii ñuul ñii xonq ñii weex. nga xam ne ñi ñooñu nga xamante ne yàlla daf leen a teral, nga xam ne yàlla sax moo ko wax ci Alquran ne wala xad karramnaa banii aadama, man maa teral doomu aadama. xam ne maa ko teral si mbindin bi, maa ko teral nga xam ne lim gën a ràññikoo sax mooy xel. xam ne mala yi li ñuy kii yëpp nit ak jinne rek ñoo ci am xel, moo tax ñoom la yàlla togg jëf. yàlla ne wa hamalnaahum fil barri wal bahri, maa leen tàggatal yi nga xam ne ñoom la ñuy war ci jéer ji, muy ay jéer ji, maanaam tey bu dee tey mën nañ ko wax avion yeeg yëpp si lay dugg, ak baxri bi muy bateau yeeg yooyu. barre bi tamit bokk na si yi naaw muy avion yeeg tey yëpp si barre bi lañ bokk. wa razaqnaahum min at-tayyibaat, mu ne maa leen wërsëgale yu teey yi ñuy lekk. wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila, mu ne maa gënale doomu aadama si lu bëree bëri si loo xam ne bind naa ko, maanaam maa jël doomu aadama def leen ñu nga xam ne ñooy ñu gën. takrimullahi lil insaan yanmu li dil azaan, mu ne teral gi yàlla teral nit nag day màgg si borom xel yi. maanaam yàlla ñëpp la teral, waaye nag teraanga googu am na ñoo xam ne dañuy jug seen bopp, maanaam góorgóorlu ba nga xam mën nañoo dem sax ba sori lool. am ñoo xam ne nag dañ koy sàggane ba dañuy dem sax ba daanaka bàyyi ma moo leen di tane ci suufe. loolu la yàlla di wax ne laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. kon loolu sëñ bi di junj fii mu ne wal insaanu yabdaw yash'uru wa ya'rif hada takrim munzu wilaadatihi, mu ne nit day judd rek depuis ba mu juddoo rek la teraanga googu di feeñ ci moom, lay xam teraanga googu. ndax bu seetloo nit bu juddoo rek nekk liir, lislaam danaan buñ koy tudd nañ rey gàtt. loolu lépp di wane ne kon yàlla teral na ko, ndax bu juddoo di liir xam ne mënagul dara rek ñu digle si loolu. yooyu yëpp ay màndarga yu wane ne kon kii ku yàlla teral la. léegi nag mu ne walakin yaxtalif wa yatanawwa tanaamul naas bi hada takrim mustadilan ala xadis yuladu insaan ala fitra fa abawaahu yu majjisaani aw yu hawdaani aw yu nasraani. mu ne waaye nag teraanga googu day wuute buñ sukkandikoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu wax ci xadis bi ne nit ku ne bañ koy jur ba ko ay waajuram di jur ci fitra la ko judee, maanaam dafa meloon ne rek ab fooy bu weex tàll boo xam ne dara taqu si. waaye nag fa abawaahu yu majjisaani, ay ñaari waajuram ñoo koy def majus mooy ñi nga xam ne safara la ñuy jàmm, safara maanaam tàkk ay tàkk ak yooyu. aw yu hawdaani wala ñoo koy def yahud, aw yu nasraani wala ñoo koy def nasaraan. kon xaalis bi li muy wax mooy kenn ku ci ne bañ koy jur ci lislaam lañ ko juree, waaye nag fi muy juddoo ay waajuram ñoo koy def yahud wala nasaraan wala majus.
sëñ daal di ne wali dalika at-tana'um yan'akisu fi jami' nawahi hayati mu ne xewlu googu nit di xewlu si teraanga googu ko yàlla teral nag dafay feeñ ci wet yëpp ci wàllum diine day feeñ ci mu nekk jullit te buñ ne jullit ñaar lay am mooy mu nekk suufi wala mu bañ a nekk suufi wala mu nekk yéefar kaafir wala mu nekk mulhid mooy koo xam ne gëmul dara mu ne ci wàllum iqtisaad économie tamit day feeñ ci ziraa mbay wala tarbiyatul mawashi yar ay jur tarbiyatul dawaajin ba tey mooy yar ay mel ni ay ginaar ak yooyu as-sinaa ci wàllum industrie maanaam mooy usine liggéey ci wàllum usine ak yooyu takwinul xiraf mooy am ay métier as-sinaa mooy industrie at-tijaar commerce mu ne ba tey dina feeñ ci wàllu sixa wér-gu-yaram mooy lu mel ay wiqaaya maanaam wiqaaya mooy daal fexe ba gàttandu feebar bi nga xam ne feebar du la dal fegu daal fegu moytu al ilaaj mooy faj an nazaafa set al aish iktifaaw daat dina feeñ tamit ci wasaa'il si njumtukaay yi mi ngi ëmb al aish iktifaaw daat maanaam fexe ba doyloo sa bopp nga xam ne li nga soxla yëpp doo ko jéggaane muhaafadatul xadaaraat ak toas maanaam fexe ba sa ndono nga sàmm ko ne ndono nag waxu njëkk wàllum alal ak yooyu mais sa culture ak yooyu say aada al amn wal istiqrar assalaam wal aafiya am istiqrar maanaam jàmm am aafiya mu ne ba tey ci wàllum turuq muabada jokkaloo yi am dem ak dëkk bi oto yeeg yooyu mu ne ba tey dina am ci wàllu al musabbabat al musilat ilay njumtukaay yi nga xam ne mooy tax ñu mën a àgg foofu muy an nashaat activités yi al ijtihaad fardu al saqaafa mooy culture maanaam at tarbiya yar at taalim wala at taalum njàng al kitaaba bind di bind al baxs di gëstu al amal liggéey tabaadul kafaa mooy fexe ba maanaam xarañte kenn ku si ne li nga xam nga ngeen koy paasante maanaam ngeen koy joxante kenn ku si ne di weccoo daal di weccoo ay xalaat di weccoo ay compétence léegi nag mu ne ad dawaafi al maania aw al muyassira li iqtiraab ziyaada tanaum al insaan bi hada takrim mooy nag li nga xam ne mooy yombal wala sax boog mooy gàllankoor yi yombal wala yi gàllankoor nit mën a xewlu ci teraanga goo ko yàlla defal al biiya bi ixtilaafiha wa taasira fi xaati man yaash fiha awaa'iq min ash-shaytaan bi sifa mubaashira aw gayru mubaashira mu ne nag gàllankoor yooyu am na si yoo xamante ne ci seytaan lay jóge moo xam directement la wala indirectement waaw gàllankoor yoo xam ne ci seytaan lay jóge directement wala gàllankoor yoo xam ne ci seytaan lay jóge waaye du directement am na si yeneen yum jaar lu mel al xaqd al xasad lu mel al xaqd mooy bañ nit ñuy bañante al xasad wala iñaan bayna zaim diiniyin wa bayna ixwaan yi aw baynahu wa bayna atbaa'i mu ne mel ne tey diggante iñaan googu di am diggante nitu diine ak ay mbokkam nitu diine wala digganteem ak diggante taalibe yi ñi ko topp mu ne tamit mën naa am ci baynal mustamir wa bayna mustamir yi diggante colonisateur maanaam ab réew bu ñëw not am réew moom ko ak diggante ñooñu mu not foofu gàllankoor bañante ak bañante day am seen diggante ba tey dina feeñ tamit ci ittisaal si jokkoo mu ne ba tey dina am ci diggante bayna raisi dawlatin ba bayna muaridi mu ne di dana am ci diggante njiitu réew muaridi ak ay opposant ñi nga xam ne ku jéegi aw bayna wa bayna fardin axar wala sax dina am ci diggante njiitu réew mi ak keneen mën na am beneen njiitu réew la wala beneen nit rek bu mënti doon léegi bi noppee ci alaamaat yooyu mu ñëw ci alaamaat tafawuq shaxsin aw mujtamain aw shaabin anil axar min dalika takrim mu ne mandarga yi nga xam ne mooy wane ne li tax daal maanaam yi wane ne nit jiitu beneen moroomu nitam si teraanga googu moo xam nit la wala ab société la ab réew la wala ab peuple la maanaam daal mandarga yi wane ne peuple bii kat féete na kaw beneen peuple wala nit ki féete na kaw beneen nit donte ne yàlla ñëpp la teral waaye comme li ma wax sànq kenn ku si nekk coono gi ngay def ak effort bi ngay def day tax nga féete kaw keneen yenn saa yi sax mu nekk rek si coobare yàlla nga xam ne comme ni ko yàlla waxee tilka rusul faddalnaa ba'dahum alaa ba'd xam ne sax biir yonente yi sax li ñuy tedd ñëpp yemuñ cër am na si ñoo xam ne yàlla moo leen jël teg leen ci kaw ñeneen léegi mu ne alaamaat yooyu mandarga yooyu nag mu lim si
yoo xam ne baat yoo xam ne daanaka mën naa wax ne ci arab sorentewuñ li ñuy firi muy an-numu mooy màgg maanaam mooy développé rek at-tatawwur al-izdihaar at-taqaddum boo ko xoolee baat yi daanaka sorewuñ yépp li muy firi rek mooy développé avancé maanaam ak yokk buñ nee réew mi dafa yokk maanaam mooy xool nañ gis nañ ne paj mi ngi dox njàng mi ngi dox mbay mi ngi dox sàmm gi mi ngi dox noonu la ñuy réew mi li mu soxla yi ci ëpp ñu ngi koy defaree ci réew ma nga xam ne du jéggaane lu bari réew ma moom nañ seen bopp ak yu mel noonu yooyu la ñu xoolee ne réew mi kat développé na bu yooyu amul nag bu dee réew mi paj mi doxul mbay mi doxul daanaka lépp dañ koy jéggaane dem ak dëkk bi doxul kon dañ naan réew mi kat amul taqaddum amul tatawur boo xoolee réew yi dañ ko séddale ñetti réew dafa am réew yi ñu naan ñoo développé mooy réew yu mag yi am réew yoo xam ne ñu ngi ci yoon développé am réew yu ñàkk nga xam ne ñun bu dee suñu réew yi moom ci réew yu ñàkkee lañ leen boole kon sëñ bi loolu la wax foofu mu am buntu mu tuddee ak tafakkur mooy xalaat ci mbirum yàlla wala xalaat daal loo xam ne comme ni mu ko waxee rek ci ginnaaw xalaat loo xam ne njariñ na ñëpp lay doon wala sax bokk say njariñu bopp lay doon waaye daal xalaat bu am njariñ lay doon tafakkur sëñ bi def benn xasida di ci wax ci wàllum tafakkur daal ne alhamdulillahi alladi an'amana aqlan saliman ma ataab sayrana ne maa ngi sant yàlla mi nga xamante ne moo ñu xeewalee xel mu sell xel moo xamante ne moo ñuy leeralal wala moo ñuy teeyalal suñu dox maanaam moo ñuy leeralal suñu dox li baax si ma yuslihu ayshana xifzan riayatan tujaha fawzina ne xel moom nga xamante ne moom lañuy jëfandikoo ngir gëstu loo xam ne moo ñuy yëwénalal moo ñu defaral suñu dund diñu ko aaral diñu ko sàmmal ba nga xamante ne bu ñuy jug di wuti suñu li fawz maanaam texe xel moom moo ñuy maanaam moo ñu niita daal moo ñuy wax fi ñuy jaar tarkiidu nazratin wa ra'yin xaalisa min bayni afraadin zawi maarif mu mel ne tafakkur boobu lay wax mooy lan mu ne mooy jëmale maanaam sa gis-gis ci benn mbir waaye ñoo xamante ne ay afraad maanaam ay mbooloo lañ yoo xam ne ñu am ak maarifa la ñu am ak xam lañ maanaam daal domaine boo xam ne ndax bu ñuy wax xalaat it waxuñu rek nga toog rek di kii waaye domaine boo xam ne xam nga ko maanaam jàng nga ko wala am nga ci expérience nga jëmali foofu sa xel ngir lijjanti benn problème wala indi saafara ci benn problème wala xalaat daal luy gën a yéwénal dund gi kon mu ne loolu mooy xalaat mu ne nag tarkiisu nazra boo xam ne tajurru salaamata dunya wal axira gis-gis wala di xalaat ci loo xam ne dina indi texe wala jàmmi àddina ak alaaxira umurana taxtiiduha mustamira waaye tamit xalaat ngir taxtiit maanaam mooy comme tey ku bëgg a tabax kër ni nga xamante ne noonu lay amee plan nga xam ne day jël aw këyit ñu dessin ci nan la xalaatee ne kër gi noonu la mel fan la waañ bi di nekk fan la néegi di nekk ëtt bi nu muy mel loolu mooy taxtiit maanaam li nga war a def nga planifier ko wax nan nga ko xalaat nan nga ko bëggee loolu mooy taxtiit mu ne kon xel moom la ñuy jëfandikoo wala tafakkur googu moom la ñuy def ngir di taxtiit suñuy mbir mu ne fikratuna tajulu xawla al bi'a la ma waraaha yafuqu suura mu ne waaye suñu xalaat boobu dafa war a jëmee rek ci suñu bi'a suñu environnement maanaam si li ñuy dund bu mu ko jéggi di dem ci loo xam ne xamuñ ko fii nag daf fi wax lu am solo ndax day falsafa yi muy falasifa yi philosophie dañ doon am na suñoo xam dañoo baaxoo lu ñu tuddee al métaphysique mooy li jëm ci loo xam ne daanaka nit ki fekk wax yu kese moo ko mën a leeral waaye moom xelum kese mënu faa àgg xam ne yenn si falasifa yi nag dañ ci daan nekk di warante di wax seen xalaat yoo xam ne daanaka boo koy liir lu amal njëriñ lu bari ndax loolu seen xalaat kese la ndax loolu yonente kese wala ku yàlla defal kashfu moo ko mën a xam waaye ay xalaat kese yeggu fa xam ne yooyu dañ si daan werante mbir di xalaat si jëmmi yàlla ji àdduna bi kañ la fi ñëw ak nuñ ko asamaan si ak yu mel noonu yoo xam ne daal wax yu rek moo ko mën a leeral kon loolu sëñ bi di junj fii ne waaye nag suñu xalaat dañ ko war a yemale si li ñu xam mooy comme li mu wax sànk rek ne kaw nu moom lay leeral sax bii kaw nu ilaahina muxaalif xalq yi yem naw naa xaqat idrak yi mu ne jëmmi yàlla geek lu ci aju moom comme te xaas si yowmal qiyaam nu muy mel ak fu ñuy nekk ak
àjjana nu mel ak safaraak yooyu nga xam ne xaybiyaat la nga xam ne xelum doomu aadama kese mënu koo xam yooyu lay wax mu ne jëmmi yàlla gi moom dafa wuute ak suñu wuute gi nga xam ne yàlla wuute na ko ak suñu jëmm yi nee loolu moom mënuñ koo xalaat ba daj ko xam naa sax mooy li sëñ Tuubaa na subhaana man idrakuhu mamaalu anil huda wa aksuhu l kamaalu waaw ne tudd naa sell ki nga xamante ne moom jéem koo xam sax daanaka réer la waaye ki nga xam ne lott na ba ne xaw ma ko kooku nag dëgg-dëgg sax moo ko xam ndax yàlla moom kenn mënu koo daj dëgg mu ne kaana waxidan munfaridan qablana xayaatuhu baqiya wa nahnu dufna mu ne yàlla moom dafa waxdaaniya maanaam kennam googu dafa jiitu lépp nga xam ne dafa bokk si ay sifaatam sax alqidam waaye jiitu na kon lépp ba pare it ba al baqaaw lépp it tey jeex moom mu des xam ne dundam googu du jeex mukk kon xasida gi loolu lay tënk maanaam daf si gàttal rek dafay wax ne njëriñal xalaat ne xalaat moo ñu yëwanalal suñu mbiri àddina ak suñu mbiri àllaaxira nga xam ne sax dafa bokk si mutasawwifuna yi sax seen njumtukaay yi ñuy àggee si yàlla tafakkur di weet di xalaat si kéemaanu yàlla yi mbindeefu yàlla yi di xalaat si yawmal qiyaam di xalaat si dee loolu lu leen àggale si yàlla la kon xalaat dafa nekk lu am solo waaye nag mu ne waaye booy xalaat it na nga ko jëmale si mbindeefu yàlla yi comme yow wax waaye bu ko jëmale si jëmmi yàlla ji ndax jëmmi yàlla ji moom xel daju ko mu ne kaana waxidan munfaridan qablana xayaatuhu baqiya wa nahnu finna mu ne yàlla moom nga xam ne dafa nekkoon ku wéet moom dong laata ñun ma nga xam ne dara néew fi woon waaye mu ne xayaatuhu baqiya waaye nag dundam googi day des nga xam ne ñun wa nahnu finna nga xam ne ñun bu ñu faatoo bañ suul ñu moom dundam goom day des continuer rek du mas a jeexalee ko bayit bi nag julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ne rasulna sallallahu alayhi wa sallam di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla xeewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ali ak waa këram wa muqtafi ak ñëpp ñu koy topp mufadit assalaam yàlla moom nga xam ne turam assalaam la bokk mooy ki nga xam ne mooy jàmmale yàlla na julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram kon loolu la tënk ci xasida bi sëñ bi di wax fii ne wa maa yuhimmu saaxibakum bi taalifi hadi almuzakkira wa i'taa wajhati nazarin xawla alfalsafa bi i'tibaari ka ilmin yasmax lana fi istixraaji ma fi adhaanina min al afkaari almahmudati xawla ma naishu fi aalamin addunyawi ka muslimin li islaahi la gayr sëñ bi di wax fii nag ne li ma yitteel ba ma taalif téere bi mooy wane ne falsafa ab xam-xam la boo xamante ne mënees na see sukkandiku ngir génne ci ay xalaat ngir xalaat ay xalaat yoo xam ne dinañ ci jagal suñu àdduna ñun comme jullit maanaam comme jullit boo xam ne mi ngi dund fii ci àddina falsafa waruñ ko jàppee rek comme ñu bari niñ koy jàppee xam ne bu ñu nee falsafa rek li ñuy xalaat mooy diw sàngam daa weddi woon yàlla falsafa kat matière la boo xam ne amul njariñ ay xalaat yu amul njariñ la déedéet xëy na loolu am na si waaye bu fekkente ne tënk nañ ko ci lislaam mënees na koo jëfandikoo ba xalaat ay xalaat yoo xam ne dinañ si jagal suñu dund mu waxaat nag ne wa udifu qaa'ila ne maa ngi si teg nag ne moom sëñ bi may wax ne anna ba'da muraajaati ma alimtuhu min al falsafa wastantajtuhu minha xasaba fahmi kaana muxrijuha yabxasuna al xikma wal xaqiqa mooy li ma nag seetlu mooy ginnaaw ba ma jàngee falsafa gis naa ne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam falsafa yooyu falasifa yi ñoom seen yitte li mu doonoon mooy gëstu xikma mooy xam-xam ak xaqiqa maanaam dëgg-dëgg mbir yi dañoo bëggoon àgg ci dëgg-dëgg mbir yi bëgguñu woon a dund nii rek ba seen dund déedéet li ñuy gis dañoo bëgg a xam nii dëgg-dëgg lan moo nekk ci ginnaaw am lu ko waral lu tax léegi nag mu ne wa aqulu fi mulaaxasati mu ne nag maa ngi wax moom sëñ bi may wax mu ne li ma seetlu nag mooy law zamanu bi diin islam qad yastaslimuuna li qabuli bi mabaadi ma tadammanahu al manhaj suufi al qarib min an naaxiya al fikriya bi dawaa'i al falasifa bi isticmaali al aqli ka wasila li istidraak shay'in wa taqarrub ilayh mu ne nag gis naa ne bu fekkonte ne falasifa yooyu ndax falsafa bi muy xew boobu l'islam ñëwagul xaajagul woon tax bay ñëw moo tax mu ne nag falasifa yooyu bu fekkonte ne jamonoonte nañ ak l'islam kon danañ dugg ci l'islam ndax dañuy fekk ne loolu ñu doon seen manhaj boobu ñu jël dañ koy fekk ci biir islam rawati nag yoonu tasawuf nga xam ne tasawuf moom dafa am lu mu duroo ak falasifa yi mooy ñoom it
dañoo bëgg àgg ci xaqiqa bu dee ñoom xëy na mën nañ ko tuddee neneen lu mel ne al kashf wala fatx wala yooyu nga xam ne yàlla da lay wuññil secret yi nga xam dëgg-dëgg mbir yi kon li leen wutale ak falasifa yi rek mooy falasifa yi ñoom xel la ñuy def seen jumtukaay ngir àgg ci xaqiqa boobu bu dee nag mutasawifu na ñoom liñ gën a kii mooy wàllum soobu maanaam soobu si yoonu yàlla tazkiyatu nafs fexe ba uyub maanaam gàllankoor wala feebar yi nekk ci doom muy feebar bu ñu nee feebar nag feebaru nafs moom a tax di wax lu mel ne iyaan lu mel ne soxor lu mel ne bëggi nelaw lu mel ne tayel ak sàggan ak yu mel noonu yooyu la ñuy fexe ba set si ñoom ba xam ne bu setee si ñoom nag la leen yàlla di soog a nag xamal yoo xam ne mooy xaqiqa mbir yi kon sëñ bi li muy wax foofu rek ci gàttal mooy daal gëm na ne bu fekkonte ne mutasawwif falasifa yooyu jamonoonte nañ ak lislaam kon danañ dugg ci lislaam waaye rawatina dañ soobu yoonu tasawuf ndax dañuy gis ne lañ doon wër fii lañ ko mën a amee ndax xaqiqa dëgg-dëgg si yoonu tasawuf lañ ko mën a amee comme ni ko imam Ghazali leerale mu jeexalee ko nag ak allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim ne yàlla xamuñu leen loolu rek loo ñu xamal yow kat yaay alim yi ki xam lépp dara wump ko alxakim yaay ko xarañ kon foofu la téere bi jeexee ñi ngi wax rek di jéggalu baax bu fekkente ne firi nañ loo xam ne nekkul noonu dañ doon jéem rek suñ kéemtalaay kàttan di wax in uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh